tiit ci faat sëriñ Béthio faat sëriñ Béthio tiit sëriñ bi ñu ngi lay ñaan fi lool ngi santaat si borom bu baax a baax ci bis bii mu doon fekk muy bis boo xam ne mooy suñu lépp képp ku suñu mbéy mi dimbali ba foo ne ñaa as tuut ci moom nga xam ne bis bii mooy suñu bis bii dañoo amee lépp ci saa yu baax ba tax saa yu jotee taalibe bu bëree baa nga bëgg ndamu sëriñ bi baa nga bëgg saw sàkk li ngi ci def loo mën ak loo mën waaye tawfeex bi ñu ci am mooy sëñ bi saa su nekk bu ñu xàccee fekke sunu tey bi nga comprendre bu ñuy dugg ci sëriñ bi saa bu raa ñibbi sax di paas day métti waaye tey kii man la mu mën a def lii sëriñ bi may nu kër defoon nu njaboot bu rafet njaboot bu baax muy loo xam ne du lu ñu mérito wala dara waaye day taw féexam ci ñun ndax su ko neexoon doxee ñu neneen te boobaa yi mu gën wala ñu bëggee ko wala lu mu mënti doon waaye doxee nag ñun noo xam ne barke Serigne Touba ci fu nu taxaw dañuy sëgg ci ba dem suñu kenn du ñu xool yi ñu xeeb mbaa di ñu xebat suñuy jëf wala lu mu mënti doon yéen fu nu taxaw ñu ne kat seen taalibe barke Serigne Touba kenn du leen jam ndax mi waaw ci anam yëpp nag waaw ba tax ñoo ngi sant bu baax ñu ngi sant ci boole bi ñu sëriñ bi boole bi ndax fii bi ñu fi njëkk a desee ak bi koor la boobu daanaka kër gi sax bariwuñu saal bi kéemaan la nit ñi sax bariwuñu woon waaye xoolee léegi daanaka déwén faaw lu baax mag ba koy wut clim bi gën a baax tuut nag ci tàngaay bi loolu jëf ci dangay a baax ba ci sëriñ bi baax bu leen neewoon nga ne du ma toog ci bâche bi dama lépp fekk ci biir te ba waaye noonu laa koy defee waaye seen yërmande ak bëgg noo sagal moo tax ngeen àndi ko nii ci tàngoor moo tax ñu ngi sant bu baax baax suñu mbéto nag suñu ñu ngay jël seere sant nañ ko bu wér suñu mbéto defar nañu defal ñu du liggéeyukaay du mbokk du xarit du àndandoo fenn fu nuy taxaw mu nuy dëkkalee fenn fi wala lu mu mënti doon te loolu yëpp moom la am na nooy waajur yu baax waaye sëriñ bu matut sëriñ fa mu lay yóbbu kenn dafa àggee waaw suñu béykat ànd ak ñun noonu di nu dimbali di nu tettee di nu taxaw ci anam yëpp foo feenu ne taxawee noonu noo xam ne mënatu ko sax wax waaye saa su nekk mi ngi ñuy dimbali boo ñëw yéen bi yëf yi dafee am na mu mel boobaag léegi ñu ciy sàmm tuuti su ñu ànd ak yéen gis ñu fi lu dul yokkute barke sëriñ bi su ñu ànd ak yéen yokku nañu ci njaboot yokku nañ ci xéewal yokku nañ ci wér yokku nañ ci mucc sun dem naa ba 17 avril bu jotee samay mbokk ñëpp a ñëw. ñi dul ñëw sax. da ngay gis naa la kat sa waay. waaye Serigne Touba. dinaa la yónnee nangam nga def nangam. sa waay même bu dee ndox sax dinaa ko tàmm. ñu jëndi fruit lu ne ñu jënd fruit barke Serigne Touba. ak cant nag daa war ku ne waaye ñun la gën a war. ndax démb ak tey yàggul dara. ndax dëkk bii ñu nekk rek nga xam ne 2008 dëkk bi yëpp ay sëngal la tey kër yi dàq Sénégal bi ñu fii waaw amuñu benn kër bu ni leen di ko ñee wala lu mënti doon te loolu sëñ Béthio noonu mbiru sëñ Béthio gaawee noonu soo ko xoolee noonu di nga xam ne bâche bi mu ñu am lii déwén faaw na am lu gëpp lii fuuf te ñu ngeen ñaan ngeen fekk ñu ci waaw boobaag léegi yéen ko ànd ak ñoom barki sëñ liggéey bi nag nga xam ne boobaag léegi sama soxna si nga xam ne day jàmbaar
naar la de naar la. maa ngi ko tey na. moo tax dama nga wax dégg na ko. nee na yàlla di bëgg yow rek la bëgg. mën ngaa yori koppar. ak cant da nga koy bëral. jox ko diw te du ngeen bokk yéene. dëgg la de. tey borom suuf man danaa ci yow. waaw loolu maanaam lu ma wax dafa doy waar de. dëgg la. mën ngaa yori koppar boo ko def ci mbir. jox ko diw te bokk leen yéene. waaye boo demee ba xam ne nit yéen a bokk yéene. soo ko joxee doo ko laaj noo koy doxalee. man li ma ci am rek mooy ñaata defal te saa yu ma ñëwee gis résultat ndax résultat bi lenn kese la mooy sëriñ bi bëgg man fi léegi sëriñ baa ngi naan ah université de bëgg naa de lii rafet na rek xam naa résultat li ci des yëpp sama yoon boo gisee boobaag léegi bu nu toogee leen rek laay xool moom aw ma leneen lu dul moom loolu suñu béykat ñu yàgg boole yàgg na loolu tey moo tax ànd bi naturel bëgg gi sëñ bi di ko yokk saa su ne cofeel gi di sëñ bi di ko yokk saa su ne waaye su ma taxawoon sànq moom yéene yi du ma ne sax ñoo toll ndax fas yéene maa toll kenn sëñ bi da yéene waaye soo ko xëccee day neex ànd ak yow te loolu day jàmbaar ba koy seet ak cant nag ragal du ko def ku dul fàttaliku du ko def ku dul goy doo ko def donc dëgg yàlla organisation bi ëpp moo koy wut traiteur yeeg décoration yeeg lépp moo koy wut man li ma ci am rek ñaata ngay fay ma fay saa woo saa mu ne ah li nga waroon fay man doole naa ci nangam ànd ko man A ba Z daanaka 2 heures de temps lay nelaw ñetti fan yi ci soxna 2 heures de temps lay nelaw démb daf maa romb ci guddi gi ay 5 heures du matin maa ngi tëdd ci ëtt bi ci matelas yi mu ñëw jël dara muur ma ko ndax boobu néeg yeeg kër yeeg yëpp fees na mu dem tëddiwaat su ko neexoon ma ne kii kat man maa ngi dang-dang yi muy daw waaw waaye def ko fi ma tëdd la ñëw muur ma dara dem tëdd ma kii waaw for ba jugaat nekkaat moo tax sëñ Béthio lu nu ko sante des sëriñ bi moo ni tànn lépp moo na koy tànn kii démb ndeysaan daa wax lu garaaw dana ma daal di sëñ bi $3 laa ko siyaare ma gis vidéo yi mu ne ci kanam yor pancarte bi doxal te maag doom sëñ Béthio bu ma cee woon boppam ndax kii bi ma koy jël toog nañu ak diir amuñu tout tànk ma ne kat nan def yi fi nit dem ci docteur yeeg yooyu bismillah sëñ bi daal jërëjëf Tour jërëjëf Tour jërëjëf ak seen moomeel dañuy ñooñu sëñ Béthio di alali sëñ Béthio mais nii doomu nit yëlunu moom ñu leen di siyaare baax Tour di dégg bu baax si seen teewaay bi maa ngi tolloon ci ama gis passé foofu ci siyaar bi ñu fi daaj ma lool ndax bi ma jëlee soxna si dana toogu biir lu ñu mel ne tout tànk xaw a mel ne lu jafe ma dem hôpital xool lu ñu ne ma saa yow lapin sax mën nga koo kii lapin sax buñ la ko joxoon nga jox ko lool moom it mu dem xooli ji ñu ne ko macha allah ma dem ci ku tedd gi ne ko kat ah ku tedd gi bi may wax ak yow yaa ci des sëñ bi ne ma xaaral Mourou Seck jox ma téléphone bi mu woo Franck nekk sama doom dinaa la yabal sama naan ci moom nga xool boobaag léegi ñu ngi nangam ak nangam te nee na xool ni docteur ak lépp mun tam Franck ne ko yow yaa ngi toll diggante bi ah barki Serigne Béthio moo ñëwaat ci ku tedd gi ne ko cuun def ngeen ko fi de mu ne ma yow santaan rek moo tax fii bu ñëwee am passé boobu ne day siyaare ci tout tànk bu toll nii à l'âge de 7 ans yokk bànqaat am loolu day wane tànk kanam Serigne Touba waaw boobaag léegi
sëriñ bi duñu dimbali bu nu nekkee ci mbir ba am ci doom mu ciy dox bu boobu su ma jumul sëñ Sall mi daal di méegatu muy maam Moussa ñu fi woon léegi daa génn boobaa léegi tuum ñu ngi ami doom soxna yaa ngi dafa moom noonu la demee waaw sëriñ baa ngi dimbali bu baax ñu ngi bég bu baax a baax wàcc sëriñ bu baax ñu ngeen nuy sagalee saa su nekk ñun jomb nañu te loolu maa say mbokk samay mbokk taalibe yëpp ñoo commencé wax yëf yaa ngi yokk daara yaa ngi yokk taalibe yaa ngi yokk ci xam-xam ci koppar ci jëf ci lépp te loolu lenn rek ko wax yow doo wax doo jànne doo xaste doo xool nit xool bu ñaaw doo jëwit mukk soxore woo kenn yéene woo kenn du bon duggoo ci benn détail lenn rek ngay wax sa waay leen ci jàmm am leen jom liggéey leen boo amee liggéey ne ci liggéey da ngay indépendant doo duggul sa yoon nekkul wax ñu benn wax joo xam ne saa su nekk kenn ku ci ne boo ci taxaw doo tal leneen waaw boobaag léegi ñu koy ànd ak yéen di sagu ndam bu ngeen ñëwee Amérique noonu yéen fu leen nit ñi gis dañuy bëgg loolu ay dogal yàlla du yéen lu ngeen jëf wala lu mën waaye ay dogal yàlla fu leen nit ñi gis dañuy bëgg seen xel du dem ci lu dul ko tedd waaw fu leen nit gisee rek xelam mi ngi dem ci ko tedd te loolu day ak cant boo xam ne ku sañoon am waaye yéen ko ba tax na tuur kàddu yi daal mu bëri bu gàtt benn rek la maa ngi sant sëñ Béthio bu wér a wér te dinañ ci def seet maa ngi koy sant bu wér a wér a wér sëñ Béthio ñu féete fu nu kenn féetewu moo nu taxaw fu nu kenn taxaw ñu teg koy fu nu tegul kenn barki sëriñ Tuubaa di ñaan yii di ñëw comme ngeen ni ko waxee rek comme xajatuñu fii dañ koy gën a yaatalati waaw wut ki ñu gën a seet ndax sëñ Sall moom xam nga ne tàngoor moom sëñ Tuubaa dogal ne ko defal naa la bien-être moom sëñ Béthio dana ko mi daal di loo bëgg ne ko bien-être te loolu xam-xam la Abdou Sam boo ko laajoo loo bëgg mën naa xaar rek daf yëf mais bien-être daa ëmb lépp kii dañuy dem Atlanta ma ne Babacar Diouf doomu Serigne Touba yóbbu Babacar Diouf am waaw ñii fii ci xam naa waaye sax mu xàgg ma ne ko wutal ma ko sëñ mu tala saa ma ko leen dem rek ñu dugg Atlanta sëñ Sall dox dugg ñu ko muy dugg léegi ni mu def dama lay wax rek sa waay di doxal jàng xasaay way waxtaanee sëriñ bi Babacar dama sa waay doxal te bi muy xam sa waay xaw ma ko waaye maa gëm ne sëñ Béthio sëriñ Tuubaa barki sëriñ Saliou Ba sëñ Béthio sëriñ Tuubaa aw ma ci ay sekk sa daal bi moo tax tooju ma ko bokkaloo ma ko dara dendaloo ma ko dara mooy sëriñ Tuubaa loolu moom la ma ne ko dama lay wax de sëñ mu talaat toogoon nii mu toog waaye deful 2 heures de temps mu ne maa saa toog loolu bi daal di kéemaan la xoolal dugg rek dox Cheikh bi nee na sëñ Saliou suñu ànd ak yéen xalaat nañ ci woon kaamil waaw loolu maa ngi vidéo bi mu ne ko Mbacke day ànd gi ànd yi li gën a yéem mooy kaamil ndax xalaatuñu ko ci woon ngeen defoon mu ko ci moo ko bind jox ko Serigne Saliou xam nga ne loolu kii la moo tax boo ñëwee nii te moom ndeysaan danoo yàgg muy ku baax ci yëfi nit rek muy ku tedd Serigne Saliou ku tedd muy ku baax te li ñu ci gën a neex mooy ni mu jàppee suñu sëriñ ndax nit kat mën nga am saw rak mu sëriñoo la nangam ak nangam waaye ni mu ko jàppee
soo leen fekkee kër ga ndax sëñ bi moom sëñ Saal moom maa ngi moom ni nu mel melu ma ko sëñ bi sëñ Saal mën naa ñëw mu kottu ma def nangam ak nangam wax lu ko neex ma doxal waaye barki Sëriñ Tuubaa mu fonk ko lool waaye nga gis sëñ bi fi mu ko teg loolu nag noonu rek ngeen mën a mel waaw yéen noonu rek ngeen mën a mel moo tax seen ànd bi yàlla sax faw ñu seen ginnaaw bu dee benn taalibe rek lay doon sëñ bi dama la ko waxee man léegi ak lu mën a taxawale dinaa ci xaar sama tànk dugub bi mooy miraas def barki Sëriñ Mbay du ma ci xaar kenn barki Sëriñ Sall maa ngi ñaan ngeen yàgg fi loolu tamit faat sëñ Mbay